waaw ñoo lay fay. tur bi nan la. tur bi Seydina. Seydina Seydina waaw ngay xool caméra bi ah. acca Seydina tey ñu bëggoon xam immigration clandestine yi dégg naa ñu ne demoon nga est-ce que mën nga ñëw wax exactement lan moo waraloon nga bëggoon a jëm. waaw damaa xam ne ni maanaam fii dund gi fii nii Sénégal fii day gën a métti quoi. billaay ndaw yi fii nii ay jàmbaar lan daal fii ñun ñi ñëpp si géej gi lan yaakaar te tey jii maanaam géej gi liñ fi amoon si yaakaar moom maanaam ñun gisatuñu loolu quoi. fii ñun si géej gi lan daal lan juddoo fi lan mën a terale suñuy waajur tey jii ñun fi ñu doon jàppee jën mooy loolu noonu amoon nañu fa yaakaar boo fa demee instant toll ni doo fekk dara yaa ngi gis gaal yaa ngi nii sere gaal yi yëpp a ngi nii sere tey jii booy fii nii ni day xëy sa suba ba ngoon du am lu la lu mu liggéey pour mu am sa benn somme bi nii téye xaalis bi faj ay soxlaam sa problème lay doon parce que xam na ne géej gi dafa dëgër dëgër wala du dëgg billaahi fii ñun géej gi lan yaakaar daal te parce que tey gis nañ suñuy morom yoo xamante ne maanaam fii la nekkandoo ak ñun waaw ñuy jàmmal lu metti si réew mi tey anuñu tey ñoo ngi nii di dem te yàlla bu leen dimbalee ah ñoom la ñuy yóotu foofu noonu bu sottee bu ñëwee fii nii dañuy tabaxal seen i waajur fu ñu dëkk xam nga boobaa ñun ñu toog fii nii ñooñ dañuy raw daal mais nag lu leen yéene la parce que fii ku sañoon ku nekk yow nga am foo dugal say waajur te fii boo yëpp ay jàmbaar lan daal. ñu ñëw ci yoon bi est-ce que mën nañoo xam exactement ban jour nga demoon. man tëmbee ma woon fii maa ngi woon Mauritanie daaw. lan moo waraloon nga demee ba Mauritanie demee fa. waaw Mauritanie damaa xam ne ni kat fii nii daal dëkk bi dafa metti daal. te tëmb bi lan moo waral laa tëmbee woo caaro yi ñi ngi demee Kayar ñi ngi demee Mbour yaa ngi ko choisir dem ba Mauritanie. waaw man caare laa dëkk du ren quoi daaw la woon. daaw xam nga ren gii ne ku nekk commencé jeunesse bu nekk ñu bëri commencé jug di fippu ay Mbour ay caaray ay Bargny ay Yaraax ak ay Kayar ak Yoff xam nga tey jii nii maanaam boo gisee maanaam damaa nekkoon Mauritanie doon dem géej foofu ma gis yoon nag ma daal ci yéeg mais dañoo mujjoon a jàpp waaw. mais yéen jëloon ngeen initiative pour dem Espagne. waaw pour dem Espagne kay. gaal gi ñaata ngeen woon ci biir. non gaal gi ma xool ay 125 personnes la ñu woon. waaw gaalu Fala la. ban jour ngeen départ. ma xool ñoo ngi départ am mercredi. waaw mercredi su guddi. ñuy préparé màggalu daaw waaw. ok yoon bi mën nga ñoo expliquer ni ngeen tegoo ci yoon bi parce que dégg naa parfois gaal gi bu ngeen di yéeg rek day am problème ñii fay nañ ñii fayuñu ñii dese nañ xaalis ñii dese ñu xaalis. waaw loolu moom du si ñàkk. loolu du si ñàkk de boo gisee nag yu mel noonu yu si bëri ñenn ñi sax dañuy bëgg a dem te duñ yor paas bu ñu gisee gaal maanaam ñoom dem rek la ñuy gis daal nga tey jii nii boo gisee gaal fii nii gaal bu fi teeroon nii pour dem nii Espagne da nga gis maam yeneen nit yoo xamante sax paasuñu woon joxuñu seen xaalis te dañuy bëgg a yéeg force xam nga boobaa ñoom am na nit ñi nga xamante ñi capitaine gaal yi duñ bëgg a coow daal xam nga li ma lay wax parce que bu coow jugee rek bu mi mën nañoo ñëw wàcc si fii nii jàpp borom gaal gi boobaa cool lay am boo gisee nag yu bëri nag yu mel noonu nag moo tax ñuy bàyyi ñu si bëri ñoo xamante ne duñ am paas moo tax gaal yi di yeb saas boobu noonu daal billaay. yéen seen gaal amoon na charge boobu. waaw amoon na saas boobu noonu. mais pourquoi nga gis gaal gi am charge boobu nga jël risque dem ci yow. waaw ñun ay doomu lébu lan waaw loolu jaaxaluñu boo gisee ma ne loolu jaaxaluñu fii da ngay gis gaal gu doon ay 100 personnes yëpp tonnage su jën ay 700 kees jën ngay daw ak moom si biir géej di ko teeral si fii nii si tefes gi billaay. voilà tey maa ngi woon léegi ci bi ngeen di départ jafe-jafe yi ci gaal gi bi ngeen départ est-ce que mën nga ñëw expliquer yoon bi. biñ départ yoon bi danger wul woon noonu de waaw daw ñu woon nag si ngelaw quoi mais dañoo génn rek ñu jàpp ñu waaw amoon naa yaakaar nag bu ñu jàppaloon dañuy teer si jàmm. mais fan lañ leen jàppee exactement. ñoo ñu jàppee ko kaw Gouéra côté zone Morok bi noonu foofu la ñu jàppee marinu Morok marinu Mauritanie bi moo ñu jàpp waaw. bi ñu leen jàppee indi leen benn jafe-jafe. non non. bu ñu leen jàppee abana na leen. dañoo jàpp teeral ñu. fan lañ leen teeral Mauritanie. Mauritanie la ñu teeralaat waaw. parfois damay dégg ñu naan gaal gi dafay am yenn jafe-jafe yi lu ci mel ni ñenn ñi dañuy di gis ay yoo xamante ne bi naka su dul noonu parfois dañ koy dégg ñu ko ci gaal gi est-ce que amoon na ci seen gaal ñoo xam ne ñi ngi doon wax yoo xam ne da nga naan sax ñii dañoo dem ba dañoo dof. waaw loolu amul. loolu amul baay. ay dëmm day am ci biir gaal gi. dëmm amul baay billaahi dëmm amul ñun Maam Maodo mooy suñu sëriñ mais dëmm amul. mais lan nga yaakaar fan la nit ki di toll
ba di wax yoo xamante ni bii tey wax yu dul naka su dul noonu la ci biir gaal. fii booy yëpp yàgg nañoo dem géej booy yëpp tout tànk yëpp ba si booy ndaw yi dañuy mbaali guddi dinañ gis gaal goo xamante ne maanaam ay 100 nangami personnes moo si nekk pourtant am na nit ñoo xamante ne ñun ñi nga xam ne ñun ñuy rax sax duñu xamante maanaam xamali ma la wax ku si nekk sa morom pourtant nag doo si gis kenn koo xamante ne day jàmbat dara naan gis naa dara nii si gaal gi loolu amul le billaay walaay talaay loolu amul waaw. voilà ñu gis ne boobee ba tey Mauritanie nga jaaroon te ren gis nañ ne immigration clandestine muy mbëkk mi takkar naa sa waat lan moo tax nga jëloo sa initiative. instant yii nii moom fi mu toll nii moom ku bëgg a dem moom jàpp naa ne fa nga xaar ba déwén daal. nga xaar ba déwén lu tax. waaw temps bi ni mu commencé mel nii presque bon ñoo ngi si commencé dugg nag fin nawet quoi te géej gi côté boobu boor boobu noonu day njabas wóorul billaay te nit ñaa ngi forcé nag te fii nag man ku bëgg a dem du ma la forcé de damay ñaan yàlla boo demee yàlla teg la si jàmm nga àgg ak jàmm quoi mais nag xam nga rek boo gisee maanaam tey gars yi jeunesse bi ñu bëri di fippu ne di dem amaana tey da ngay gis ko si war a mën a dimbali ay waajuram daal du am loolu noonu boo gisee gaal faa nga dem daal tey boo demee foofu bu la yàlla jàppale di nga mën a dimbali say waajur dimbali waale jaam billaahi. boo xoolee jot nañ ci ay renseignements ñu ne 17 gaal yu jógee Thiaroye dugg nañ biir Espagne loolu boo ko déggee ta nga toog fi lu mu def ci yow. waaw loolu dafa ma dara damaa xam ne ne ñooñu seen wërsëg moo nekk foofu te yàlla na doon seen jéglaay daal man moom laay ñaan yàlla mu doon seen jéglaay billaahi fii jeunesse boo yëpp ay dem bu soobee yàlla incha allah gars yëpp ay dem ñun ñii ñëpp xañ nañ Barça moo ëpp Sénégal africain ñun ñëpp xañ nañ Barça billaahi waaw mooy loolu le lan mooy sa dernier kàddu. waaw di lancer nag yéen jeunesse bi yéen ñi demagul ngeen toog ba déwén quoi ñu waajalaat affaire yi gën parce que instant toll nii temps yi mooy commencé changer daal waaw ay ndaw lan tollooguñu fu ñuy amee bay ñàkk dara jommuñu billaay walaay talaay fii nag lu waay am rek yàlla la ko waa nan ko sante suñu borom fii ñëpp a bëgg a dem mais nan teg si yoon bu leer nañ te ku siy dem nag maa lay ñaanal yàlla teg la si yoonu jàmm nga bañ a am benn jafe-jafe affaire yi métti na méttiwul billaay walaay talaay waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. ñii ngay gis fi yëpp tëmboon nañ ñëpp tëmboon na mais amaana yàlla li mu def rek moo gën man dem naa 3 fois. 3 fois nga dem. 3 fois ci ren wala. si benn weer wi. benn weer nga dem si 3 fois. benn weer wi te bu ne 500 la passe ndax lan amatuñu yaakaar si dëkk bi il faut ñu vipp pour dem. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. sëñ bi ñu ngi lay nuyu.